لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. waaw jërëjëf tey am nañ mbégte lool ci teewee jataay bii nga xam ne yaakaar naa mooy juróom-benneel wala juróom-ñaareelu yoon Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko woote di ci woo borom xam-xam yeeg jàngalekat yi daan ko defee fee ca Touba Darul Minan ngir ni mu ko waxee berndeel njukkal ñooñu kañ leen itam loolu itam moom la defaat tey jii te li ci soppeeku nag mooy ku ne xam na ne jataayul Cheikh Ahmadou Bamba la tooge léegi gëdd gi mu joxoon naka jekk dafa jox gëdd xam-xam def ci yitteem naka jekk di taxawal ay jàngu di taxawal ay daara di dimbale daara yi am ci réew mi yëpp di ci sonn léegi nag ku ne xam na ne jataay bi mu toog mooy jataayul Serigne Touba te discours bi mu def leeral na loolu te bi mu daata def discours am it mën naa ne Serigne Sam Bousso leeral na wax na ci kàddu borom xam-xam yi fi teewoon tey wax na wax yu am solo wane ñoom it cant giñ cant wax na ne sax amuñ baat yu mën a firndeel cant googu ñu sant Cheikh Mountakha Serigne Ahmadou Badawi moom it leeral na projet Serigne bi nga xam ne mooy projet bi gën a rëy nga xam ne mooy yitteem ji ko gën a amal solo fi mu ne nii muy liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam liggéeyal Serigne Touba ci daara ju mag jooju nga xam ne Serigne bi nee na yàlla defal na ko kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha tey gën naa feddali yitte jooju mu am ci daara jooju gën na cee ñaaxe gën na cee woote gën na cee soññee te ñun ñi fi teewoon ñëpp dafa mel ni sëriñ bi xolam la doon waxee waaye ñun itam suñ xol lañ ko doon dégloo kon nag muy lu am solo loo xam ne ñun ñëpp biñ fi jóge kenn ku ne da nga sa pastéef dafa gën a yees sa yitte dafa gën a yees ci nga gën a feddali sa laxasaay nekk ci ginnaaw sëriñ bi ngir yitteem jooju di yitte sëriñ Touba muy daara jooju mu bëgg a taxawal Touba ñun ñëpp ñu ànd ceeg moom lu ñu am lépp jox ko ngir mu defal ñu ko ci liggéeyal sëriñ Touba ndax ñu bari ci ñun fekkewuñ bi ñuy liggéey jumaa ji te ku ne xam na ne taalibe yëpp bi ñuy liggéey jumaa ji dañoo xënta woon dugal ci seen alal dugal ci seen ñaq dugal ci seen doole ku fekkewutoon loola nag sëñ Mountakha ubbil na la buntu xéewal ak yërmande xéewalu ngërëmul Serigne Touba ci liggéey bi nga xam ne moom la ko naalal ci Touba mu di jàngu bi nga xam ne mën nañ ne mooy waajal ëllëgu yoonu murit mooy waajal ëllëgu lislaam ci Sénégal waaye mooy waajal ëllëgu réew mi yëpp ndax nii mu ko bëggee te ñoo ngi ñaan suñu borom defal ko kàttan ak wér ba mu amee ko ni mu ko bëggee fekk lépp te ñu ànd kook moom su ko amee incha allah mën nañ ne avenir u Sénégal ci la aju ndax waajal ñoo xam ne dañuy jàng alxuraanul karim nga xam ne mooy baasu lépp jàng seen diine jàng xam-xami àdduna yu ñu mën a liggéeyee loolu mooy citoyen de demain bi nga xam ne moom la ñu war a tabax mu war a tabax Sénégal dafa mel ne projet Serigne Mountakha bi moo koy waajal. li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna